si nasaraan yi parce que ñii buñ leen moytuwul ñii parewuñu pour bàyyi la même boo leen bàyyi sax dañuy ñëwaat parce que yaa leen tax yaa yor seen dund xamoo ne nag yaa yor seen dund waaye bés boo xamee ne yaa yor seen dund bis boobu ngay xam yaay kan ak sa doole. kon yow jeunesse bi conscient yow sama waaj yi te ñu bokk xalaat bokk gis-gis ñu ngi lay woo ñu ànd libérer Afrique. ay salaamaaleykum Sénégal Amadou Barrow Sénégal gars yi maa dellu si waat taxaw seetlu wax sama xalaat ak sama gis-gis si réew mi gars yi comme ni ma ko yàgg di defee rek tey moom dañuy wax ci élection yi gars yi nekkee élection yi yéeme na gars yi yéeme na ñi fulaal nañ ko ñi faydaal nañ ko ñii amul luñ ko benn importance parce que c'est normal parce que nit ku nekk yaa xam ak yaa xam li ngay xalaatee ak ni ngay gisee loolu moom dañ koy nangul ku nekk mais ñun tamit suñuy gis-gis dañuy partager ak sénégalais yi. man li ma gis ci campagne bi ak élection yi gis naa ne dëkk bi ñi ànd ak politiciens yëpp en fait en général maanaam ñiy feesal meeting yi ñi andi ambiance bi ñuy xumbal ñiy daaj pancarte yi ñiy taf photo yeeg poster yi ñiy sécuriser maanaam kii bi nga waxee politiciens yi ci seen jëmmi bopp képp ku ci nekk rek jamono ji boo ñu waxee la ngay liggéey boo ñu ko waxul xam nañ ko ñi am liggéey am place am fu ñu nekk di dox di liggéey di ko lijjanti ñoom jamono ji taluñu politiciens yi di campagne di élection parce que xam nañ li ñu war a def bu jotee dinañ ko def. yéen ñi nag topp gaay yi ma riirandoo bi sonal ñu sonal ñu maanaam sonorisation yi ngeen di utiliser ci koñ yi ci mbedd yi bàyyi leen ci xel ñi ngeen di fekk ci di wax ak ñoom bàyyi leen xel ay nit leen de te xam nañ li bu baax a baax lan mooy politique Sénégal kon politiciens yi yéen laay waxal am leen fulla ci seen bopp ndax politique tey bi ñaari camp ñoo fi nekk ñi ànd ak président de la république ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi bëgg a toog jëlee fi président de la république ki gën a fës ci opposants yi muy président des opposants du Sénégal gars yi nanguluñ ko nag muy pouvoir bi te peuple bi àdduna sénégalais yi àdduna sax laay wax Afrique ñëpp nangul nañ ne Ousmane Sonko mi président Ousmane Sonko moom la jamono ji ndaw yi jox bopp di ko déglu. moom nag listam yi mu andi muy yeewi askan bi ak aar Sénégal léegi nag ñaari liste yooyu aar Sénégal ak yeewi askan bi ñoo ànd ak Ousmane Sonko parce que affaire bi nekkatul ay parti politique man sama gis-gis nekkatul politique mooy changer réew mooy defar réew politique day delloo réew ginnaaw day tax réew di dund ci ndóol ba ilaa yow mi diin politique jàppalewul réew politique dafa xewi dama bëgg ngeen xam ko lan mooy politique mooy fexe mooy l'art de gérer la cité
yow ban cité ngay gérer foo dëkkut loo xamul loo maîtriser wul mënoo ko gérer na nga koy gérer da nga am say plan am say programme bi lan la muy suqali réew mi Sénégal émergent yoonu yokkute yooyu yëpp ay plan la ay TCE yooyu yëpp ay plan la même terre sax plan la léegi Sénégal seen problème bi ngeen njëkk am mooy canalisation évacuer ndoxu Dakar gi parce que Dakar ndoxu ko wër mais ba tey nit ñi duñ ci bàyyi xel tey boo demee booy génn Dakar boo demee ba Bargny Sococim biir Sococim am na fosse bu fay déborder di génn di dugg ci Bargny bi géeju Bargny bi xaw ma yegg na fa xaw ma yeggu fa mais dafay taa jamono ji sax ñu ngi koy sëkk gis ngeen bu tawee ba ndox bi fees gis nga Tëngéej ni muy mel te foofu la ñuy jaar pour génn Dakar léegi ndox moomu amaguñu fuñ koy teg te àll mbaaw baa ngi fi fu nekk ngi fi pour ñu mën ko déverser foofu jëriñoo ndox moomu utiliser ndox moomu jëriñoo ko léegi yow jéemoo xool nooy def problème ndox parce que ndox problème la mooy problème bu njëkk ci Sénégal ci Dakar en fait bu ñu lijjanti woon ndox mi ba ut fu ñu koy jaarale ba du taxawaalu ci Dakar mooy liggéey bu njëkk ci liggéey bi fu ñu koy yóbbu nag fa muy nekki foofu ñu def fa ay tool ay xeetu tool ngir pare pour dundal sunu bopp parce que dañoo war a tëj suñuy frontière ñun waaw parce que nag bëri nañu ay intellectuel bëri nañu ay ingénieur ay gars yoo xamante ne da ngay wax ñu naan la ay dañoo jàng ba kale waaw fi ngay gis mécanicien boo xamante ne mënta defar oto mais day réparer cordonnier yi sax ñi ngi defar dàll waaw waaye mécanicien defaragul oto de boo defaree oto yi benn ñaar ñett mécanicien lay doon waaw kon bàyyi leen ci xel da ngeen xam ne Sénégal dina changer Afrique dina changer ku xool Mali démb xool Mali tey gis ni Maliens yi di doxee ci kanam dinaa andi Cheikh Tidiane Diop waa ji malien la su ma juumul ministre malien yi gouvernement bi la bokk Assimi Goïta bi moom il va parler dina wax ak yéen ngeen déglu parce que dëkk bi Afrique suñu xel yi dañoo dem ba noot ko ba ñun xalaatatuñu sax ne mën nañoo demal suñu bopp jàpp nañ ne sax ndekete ñu ne français yi ñoo ñuy utal njiit France mënul utal njiit France mënul développer Sénégal te du ko mës a développer te bés bu ñu tëjee suñuy frontière tëj suñu réew di ngeen gis lu doy waar gaay yi di ngeen gis lu doy waar parce que li tax tubaab yi mënuñoo ñëw fii immigré si parce que gaay yi wanaguñ leen ko waaw lépp luñ soxla dañ koy jël normal dañ koy am normal sans ñu bouger parce que am nañu ay njiit yu leen ju tay loolu yu mën loolu ñoo xamante ne ñoom buñ ñëwee pétrole dañ koy buub or bi dañ koy buub diamant bi dañ koy buub zircon bi dañ koy buub lépp la ñuy buub yóbbul gaay yi yóbbul leen kon ñoom fal nañ ñi ñu war a fal ñoo ñu leen fal nag ñi leen di liggéeyal mais ñun ñi ñu fal lan la ñuy liggéeyal maanaam demaat si ñiy buub suñuy pétrole ak suñuy gaz ne leen kat dañoo bëgg tabax suñuy réew dañoo amoon tel projet ndax du ngeen ñu jàppale financé ñu ñoom loolu la ñuy yóbbu si loxo gaa yi ñëwoon fii buub yóbbul seen réew tabax seen réew buñ demee dañuy wax gaa yi sama gaa yi ñun de suñu réew instant bi nii dañoo soxla nangam gaa yi ne li ngeen bëgg dinañ leen ko defal de waaye nag
lii ñu leen di defal si nii ngeen koy defee ak nii te bor lay doon da ngeen ñu koy fay mu leb mu ne waaw d'accord na parce que dem na buggul ñëw ak gàcce jaay doole xawma jaay doole la xawma lan la xawma jaay dof bu ñu waxee ñu naan la diplomatie boo yow jàngoo dinaa rien compris toogal foofu rek si sa ginnaaw ordinateur di wax parce que dañoo laxas seen xel yi tere leen a xalaat te kuñ tere xalaatkat dalay tiital xalaatkat dalay jaaxal danga naan kii est-ce que doxul parce que kii day xaru waaw ma lay wax ne man tolluma ci dimension wu xaru nekkuma ci dimension dof damay dund di def yëpp kuy dund di wax yëpp kuy dund waaw ndax gis nga nii der gu weex la der gu weex mu ne il n'est pas possible pour un individu conscient de vivre dans une société telle que la nôtre sans vouloir la changer doomu aadama bu nekk nite yow mënoo dund ci jamono ji nii ci àdduna bi ñu nekk nii non nga ne yow doo fi jéem a soppi dara quoi nit ku nite laa wax de waaw képp kuy dund ci àdduna bi man dama naan war nga mën a am lenn rek loo mën a jàpp ci combat bi parce que ñi ko sekkal bariwuñ de ñu néew lañ mais dañoo gëmloo gars yi dépense añ reer ndekki liggéey feeri waa feyeku tabax kër takk jabar kasewu dañ leen andil programme bu saturé boo xamante ne da ngeen siy tënk ba ngeen di màgget ñu yor leen di leen dundal ngeen yaakaar ne looloo gën soi-disant ñenn gars yi am kër yi yor famille mën a fayal seeni doom jàng école ba seen doom feebaree ñu mën ko yóbbu hôpital ñoom dañ naan seen yoon nekku si parce que activistes yi amuñu yar amuñu teggin amuñu kilifa dañuy wax rek te amuluñu benn njëriñ seen réew gëmloo yenn gars yi xeex yàqal leen maanaam ñoom si loolu la ñuy dox te ñoom ñoo waroon jiitu affaire bi jiitu activistes yi xalal leen yoon bi parce que activiste bi moom moo am mu ñàkk mu mën mu tële day jéem a def te day def activiste dafa yee boppam te yeetewul de day dem parce que fii amul yeewu amul yeete fii boo jógee rek da ngay dem parce que gars yi actuellement nii taxawuñ ñun nag duñ fi nekk nan la taw jaaral nii gëmal lii waxal lii xalaateel nii non sunu xalaat ak sunu gis-gis la ñuy andi partager waxtaan ci dimanche bi kon di leen wax ne Amadou Barrow Sénégal nga nekk soo aboneegul mun nga bës bouton bu xonk bi nga abonné boo abonné nag bul fàtte waale cloche bi ndax buñ dugalee vidéo nga mën ci jot di leen wax ne gars yi ñu wàcc ci li ñuy wax ma andi leen Cheikh Tidiane Diop ministre bi nekk Mali lu mu wax biir Mali ak li fa xew ak ñoom ni ñu jot a dundee ak ni ñu gisee embargo bi leen africains yi doon jéem a def ànd ak tubaab yi mu won leen mu wax ak yéen ngeen comprendre ne Sénégal mën na def lu Mali def Sénégal mën na ànd ak Mali liggéey ainsi de suite Afrique jàppoo ñu nekk benn entité di xëccandoo di dóorandoo ñu tàq lépp lu ñuy tirimal ak lu ñuy salteel ak lu ñuy delloo ginnaaw loolu mën nañ ko def parce que jamono ji lépp lu fi nekk di dox lépp lu fi nekk taxaw muy institution ba ci suuf baaxul seen loi seeni décret tout
lépp la ñuy bale ci suuf te sama xalaat mooy ñu tojaat Afrique tabaxaat Afrique mën naa nekk pourquoi pas changer làkk soppi doxalin tëggaat yeneen i loi ak yu bees ak constitution yu bees génn ci nasaraan yi parce que ñii buñ leen moytuwul ñii parewuñu pour bàyyi la même boo leen bàyyi sax dañuy ñëwaat parce que yaa yor seen dund xamoo na nag yaa yor seen dund waaye bés boo xamee ne yaa yor seen dund bis boobu ngay xam yaay kan ak sa doole. kon yow jeunesse bi conscient yow sama waa ji dañu bokk xalaat bokk gis-gis ñu ngi lay woo ñu ànd libérer Afrique génne fi politiciens yi yàqkatu askan wi ñi nga xamante ne seen intérêt seen bëgg-bëgg seen gis-gis mooy dooleel tubaab ak nasaraan bañal loolu mon frère ñu dem ci Cheikh Tidiane Diop. L'annonce de cette tentative de coup d'État n'est pas surprenante. Vous savez que depuis quelques mois, il y a des tentatives de déstabilisation de l'État malien sous diverses formes. D'abord, on a voulu utiliser les organisations régionales, comme je l'ai indiqué en janvier, quand l'État malien a été sanctionné par un embargo économique et commercial. Beaucoup avaient à l'esprit de faire tomber le gouvernement, parce que l'analyse un peu partout, c'est de dire qu'en 2 semaines de sanctions et d'embargo, la population va se soulever et le gouvernement va tomber. Ça ne s'est pas réalisé. Après ça, je crois qu'il y a eu plusieurs tentatives. On a essayé d'inventer des charniers dans certaines localités du Mali. On a essayé d'aller mettre en difficulté le Mali avec certains voisins comme la Mauritanie, qui a refusé de fermer ses frontières pour l'amener à fermer ses frontières en disant que les militaires maliens, avec l'aide de certains partenaires, ont tué des gens. Je crois que ça devient dans un environnement où chaque jour, il y a des tentatives pour nous mettre en difficulté parce que le seul problème que nous avons, c'est que les Maliens ont décidé de prendre leur destin en main. Ils ont décidé de gérer leur pays conformément à leur vision. Et bon, je crois que certains partenaires n'ont pas encore réalisé que les choses ont changé. Donc, il y a plusieurs tentatives pour changer le régime, parce que tout ce qui est en cours maintenant, je crois que c'est pour pouvoir arriver à changer le régime, soit sur le plan institutionnel, soit par d'autres manœuvres, malheureusement par des pays ou des entités qui eux-mêmes prétendent défendre la démocratie. Je crois que ce qui s'est passé, vous avez écouté le communiqué du gouvernement, quelques heures après, il y a une poignée d'officiers, de sous-officiers qui ont été arrêtés. Une enquête a été ouverte, des auditions sont en cours et les éléments tendent à faire comprendre qu'il y a une puissance étrangère qui a soutenu cette opération. Mais attendons les résultats de cela mais nous ne sommes pas du tout surpris par rapport à cela parce que je suis certain que ce soit ce coup-ci ou d'autres, il y a plusieurs formes de déstabilisation qui sont en cours. Mais pour nous, le plus important, c'est le soutien du peuple malien. Malgré les sanctions, les Maliens restent unis, les Maliens restent calmes et les Maliens partagent aujourd'hui la vision des autorités qui est celle de l'autonomie de notre pays, et celle de la souveraineté de notre pays et celle de notre capacité à pouvoir défendre notre intégrité territoriale. Mais le Mali reste ouvert à tous les partenaires qui respectent ces principes. Nous ne sommes pas fermés aux différents partenariats. kon naalaatoo dégg nga Mali fii lañ toll waaw Mali ñun moom actuellement moom xam naa ne moom déparaguñ lii mooy intellectuel nii la ko nit di mel fonk sa bopp gëm sa bopp gëm sa réew parce que li ñuy gëmloo rek mooy Sénégal mënut a dem sans France
bu dul Macky Sall kan moo ñu war a mën a jiite bu Ousmane Sonko faluwul ñu torox bu fi diw nekkul man dootuma fi ne gis ngeen yii ni ngeen incarné di ko dund du lañ jëmale kanam booy tàmbali si bopp yow ngay tàmbali xolal bul am xolal ku lay seetal ak ku lay lijjantil yow seetal la sa bopp lijjantil sa bopp nga doxal sa bopp nga xool boo ko defee ba gis na mën naa ne xolal songal sa réew songal say ndaw réew wan leen xolal mën na ne gaay nañu liggéey suñu réew waaye gaay nañu nanguwaat suñu réew gaay dañu nanguwaat réew mi moo waxaat leen ko politiciens yi duñ ko mënuñu ko yor de dañ koo tële ñaata at gaay yi politiciens yi rek a fi nekk di falu di folleeku waaw kenn du ma weeti ñaata at ngeen di voté muy demee nii rek ñaata at ngeen di campagne de élection muy demee nii rek bu ngeen di ndax seen bopp nag baax na man de sama nekkutu si man moom en tout cas moom man ay voté sax daanaka man dama koo farataalu waaw voté man nekkuma ci sax bu gars yi di voté sama kaw la laay tëdd bàyyi leen ñu voté élection campagne mënoo wax programme bu ma jaaxal mënoo wax muy koo mënti doon nag ba convaincre ma ak pour ma fal la waaw parce que man pare ma pour falaate quoi en fait réew mi du ay fal ay folleeku boo koy régler gars yi ay président Ousmane Sonko Barthélémy Diaz ku ngeen mënti xalaat du kookoo koy régler réew mi waa réew mi ñoo koy régler ñoom ñooy takk seen biir pare pour liggéey pare pour seen réew dem après seen réew day dem mais sànq ñooñu pare wuñu ay benn ñaar yu jóg nii barke alxuraanu karim buñ demee ba falu parce que ñoom bu ñu faloo tey politicien biy ut nguur dafay am doole bu nekk ci ginnaawam boo xamante ne dañuy porté bénévolat pour jàppale ko parce que da leen di gëmloo loo xamante ne ñoom dañ ci mën a nekk xam ne tôt ou tard dañuy gis yoon mu leer te yoon bi bu leeree ñoom ak li ñu jot a perte ak fi ñu jot a jaar ak li ñu jot a manqué non dañ koy dabu tey imaginel nga nekk benn nit ku amagul ngay ut nguur tey ñu gis na yow sa discours wala sa li ngay wax am na solo mën na dimbale réew mi avocat bi day ñëw ku nekk day ñëw jàpp si combat bi ànd ak yow duñ la laaj dërëm boo soxlaa ñu andi jox la lépp dañ la koy defal ngay dem rek di wax rek di dem di wax rek mais nag boo demee ba falo ba toog gis nga ñooñu loon doon investir yow doo am sañ-sañ ak tolluwaayu naan leen nii ak nee ak nee parce que ñooñu xoolal yow ba ngay demee bay boo am tollu nga ci dimension boo xamante ne da nga bëggoon a bàyyi ñoom ñoo la may fit xamal la loo xamante ne kenn xamal la ko ba nga daan jooy pour bàyyi ñun la fii amul dellu ginnaaw loo manqué nga nii ñun la am loo bëgg ñun la am xam nga ñooñu tey buñ la jàppalee ba nga falu sa waay ñooñu bu la nee ñooñu lu la laaj dag leen koy jox waaw si foofu lañ toll moo tax gars yi dañuy mel ni kuy nax seen bopp waaw dañuy mel ni ñoom daal doo comprendre quoi parce que man moo tax damay contre ñi ma naan yow sama waa ji instant yi koo àndal ci élection yeeg yooyu man dama laa la sama bopp laa àndal ci élection yi te su ma sañoon élection dañ ko fi éliminer Sénégal benn man fa lay tàmbalee samay wax waaw boobu ne sa waay loo wax ci Ousmane Sonko man la Ousmane Sonko lu mu wax moom la concerné man lii laa wax ak lii ak lii loolu la nit ñi war a def buñ ko defee nag
dootoo leen gis politicien waaw parce que làmmiñ gu rëy gi ñu yor ak xel bu ñu yor nii du ñoom après bu ñu faloo dañuy fay bor waaye nag bàyyi leen xel ci ñi fi ne jamono jii nii volontaire pare ànd ak seen bopp ngir woo leen ci booloo takku doon benn réew muy Afrique na dajaloo na booloo gaay xool leen Mali dem na de kenn du ko téye kon sama gaay ñu jógewaat beneen vidéo ñu jéem a xoolaat. C'est lui qui m'omichait. C'est lui qui faisait les vases canopes. C'est lui qui conservait la dépouille du pharaon. Donc, lui là, il était le patron des pompes funèbres. Les pompes funèbres, c'est une institution d'air. Frère, je veux dire. Et on ne peut m'opposer aucun démenti sur ce terrain non plus. Donc, troisième chose, c'est une divinité qui est une femme, qui s'appelle Sakamatu, Sekhmet. C'est la divinité des arts guerriers, les arts martiaux. Quand tu fais taekwondo, il faut savoir que c'est elle qui est ta patronne. C'est une divinité qui maîtrise les forces réputées impossibles à maîtriser. Donc cette divinité protège la momie du pharaon pour qu'on ne puisse pas prendre un seul ongle, qu'on ne puisse pas prendre un seul cheveu pour faire des maléfices. Or, c'est ce que voulait faire Seth et la conspiration des Sétiens. Donc, ça me dit quoi? Qu'est-ce que je veux dire par là? Les pygmées du Gabon, dont les pygmées Bongo. Bongo a toujours voulu cacher qu'il était un pygmée, alors que normalement c'est un honneur. Il avait honte de son ascendance pygmée. Et il avait honte de son père, qui était un des plus grands guérisseurs pygmées de l'Afrique noire. Son père, à qui je vais rendre hommage. Comment le même homme, Kovi, dit que Charles de Gaulle est un fuyard, est un poltron, est un planqué, est un raciste virulent, ceci, cela, et dit que son frère était quelqu'un de bien. Si ce n'était pas l'objectivité, je n'aurais pas dit ça. Le père d'Omar Bongo Ondimba était quelqu'un de bien, qui n'a jamais trahi l'Afrique, qui a toujours œuvré pour garder les traditions de nos ancêtres, afin que ces traditions puissent nous permettre de régler tous les défis que la nature nous a lancés. Donc c'était un Africain de la meilleure qualité qui soit, un Africain ex-qualitas. Donc je suis plus à l'aise maintenant pour parler de son fils. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Les pygmées étaient avec les Mpongwe. C'est une autre ethnie qui était extrêmement enracinée. Le temps me manque pour dire toutes les prouesses des Mpongwe. Mais il y avait aussi une autre ethnie qui est venue voir les pygmées pour prendre les rites ancestraux des pygmées qu'on appelle le Bouiti. Donc eux aussi, ils sont venus prendre le Bouiti. Donc ils ont, c'est les Apinji, et ils ont transmis ça aux Fang. Les Fang, c'est une population qu'on trouve en Guinée équatoriale, qu'on trouve au Cameroun sous le nom de Béki. Donc c'est une population qui a proliféré dans toute la sous-région et qui a été dispersée par suite des chasses à l'homme dont le peuple noir a été victime. Quoi qu'il en soit, la famille qu'on appelle la famille Bantou de l'Afrique centrale, c'est une famille qui a été écartelée parce qu'on a divisé ce pays. Les explorateurs d'abord, les négriers et tous les autres ont divisé ce pays. Et il y a donc des gens qui appartiennent à la même famille. Certains parlent espagnol, c'est le cas en Guinée équatoriale. D'autres parlent anglais.
C'est le cas de ceux qui se sont disséminés jusqu'en Gambie, à Banjul. D'autres parlent français. C'est le cas de ceux qui étaient au Cameroun, mais ils parlaient allemand aussi. Et tout. Donc ça veut dire que l'Europe a culturellement fait exploser le tissu linguistique et culturel de l'Afrique. Mais il y a des populations qui ont résisté tant bien que mal. Au moment où les Portugais découvrent au XVe siècle l'embouchure du Congo, en 1837, le prétendu roi Denis passe un accord avec la France. Et il cède toute une partie du territoire de Libreville, ce qu'on va appeler plus tard Libreville. Parce qu'on va dire que c'est la France qui a rendu cette population libre, alors que la France les a mis en esclavage. Donc je propose à partir d'aujourd'hui qu'on enlève Libreville pour mettre Esclavageville sur l'autre rive de Congo. Ce sera donc le point de ralliement des colons français. Donc les Mpongwe, qui sont donc infiltrés de l'intérieur, vont devoir mener une résistance sur deux fronts. Le front contre les Blancs et le front contre leurs propres agents internes, dont le fameux roi Denis. Donc, il y a d'autres qui vont prendre le relais. Il y a un qui s'appelle René Hilaire Adiaeno. C'est une des figures de la communauté Mpongwe. Et qu'est-ce qu'il a fait? Il a dit, il faut que les Blancs puissent accéder à la forêt. Donc, il faut que les Pygmées quittent la forêt. Il faut couper les bois. Il faut que les Noirs, les Nègres, les Indigènes récoltent beaucoup de caoutchouc. gis ngeen loi gars yi si la loi xewee gars yi ni lañ doon tëggee loi. Pour la France. Il faut que les indigènes produisent beaucoup de coton pour la France. Donc ça veut dire que le territoire, par suite de la félonie du roi Denis, est devenu un territoire que la France exploite maintenant sans aucune retenue. Donc la France va demander à ceux qui vont exploiter les Gabonais d'aller faire des enfants. Donc on fait des enfants avec des filles Mpongwe de 16 ans, des filles femmes de 14 ans. Et après on dit que les enfants s'appellent Chambrier, ou Walker, ou des noms comme ça. Et leur teint clair leur conférait un certificat d'humanité qui leur permettait de narguer ceux qui ont la peau sombre. Donc on a créé une sorte de rivalité artificielle entre ce qu'on appelle les sans-mêlés et les nègres au Gabon pour diviser le Gabon. Donc pour diviser le Gabon, la France a eu recours à 4 institutions. La première, ce sont les missions catholiques venues de Lyon et autres, qui sont là officiellement pour l'évangélisation. Mais comme ils le disent eux-mêmes, les Noirs sont les seuls à appliquer les commandements divins. Leurs colons eux-mêmes ne les appliquent pas. On dit qu'il ne tuera point, il tue. On dit qu'il ne forniquera point avec quelqu'un de ton sexe, il fornique. C'est pour ça que le Gabon est le premier pays d'Afrique noire à avoir dépénalisé l'homosexualité. Je reviendrai là-dessus. Et le Parlement gabonais va voter. Parce que Ali Bongo et sa clique ont dit que c'est la meilleure façon pour eux de revoir la mise à plat des dettes du Gabon. Parce que c'est du chantage qu'on a exercé. Donc, la question de fond est celle-ci. On m'a posé la question, Gomez, est-ce que tu dois condamner officiellement la dépénalisation de l'homosexualité ou tu dois dire que c'est une volonté du peuple gabonais? Le peuple gabonais est contre l'homosexualité. Comme tous les peuples africains. Donc qui est-ce qui a œuvré pour qu'on dépénalise l'homosexualité? Les homosexuels gabonais. On les trouve où? Dans le cœur du pouvoir. Voilà la vérité. Voilà pourquoi ils sont connectés à l'international gay. Donc, je condamne de la façon la plus officielle et la plus solennelle ce que j'appelle une dérive des valeurs ancestrales. Une dérive par rapport à nos valeurs ancestrales. L'homosexualité se présente sous 3 angles.
Ceux qui ont des actes sexuels avec des personnes de leur sexe, ils prétendent qu'ils en tirent du plaisir. Je n'en sais rien. Je n'en sais rien. Mais ce que je sais, c'est que lorsqu'on fait cela, si on généralisait cela, si on faisait le prosélytisme gay, comme ils veulent faire en Afrique, il n'y aurait plus de reproduction d'espèces. C'est la seule chose que je sais. Deuxièmement, gaay borom ñaari tur yi borom ñaari tur yi te yàlla kon gaay joxante dig daje ba fan yi